salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube Diiné 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax jaar leen ñu dellu ci leçon yi ñu daan ànd ci ñi bëgg xam seen étoile wala seen sharax wala seen tabian tey mel na ni gis nañ Mbaye Kane ak Massamba Diop ak Tijane Diouf Malick dama xamul ndax dafa bëgg a xool bosam xawma dafa kii noonu rek dafa mel ni jàpp naa ne musan nañ ko xool waaye ala kulli haal bu fekkee da koy xool moom Malick bu bindaatee rek dinañ ci dellu si laata ñuy ñëw ci leçon bi vidéo bu ndaw boobu ma njëkk a dugal te motut 1 minute mbokk moomu ci nekk tiim paan bu ñuul bi te mu sol tubay ju bula ji yàlla dafa dogal jamono liggéey ñu doon def mu jëm ci wàllu lislaam ñoo ko àndoon noonu gis ngeen sax bi ñuy teg xeeru armeel yi ci jamono yee gis ngeen ne yitte jim ci defoon moom ngeen gis noonu ci vidéo bi yàlla dafa dogal nag mu wàcc liggéey ñu dugal ko it bëgg ñun ñëpp ñu bokk ñaanal ko ci suñu làmmiñ waaye suñu xol waaye ñaanal ko it ci bind ñaanal ko bu baax daal yàlla suñu borom jéggal ko ci barke alquranul karim ndax ku amoon yittale ci liggéeyub lislaam lépp lu ñu daan def rek mu jëm ci lislaam li muy doon daanaka mag teewul loo ko wax rek day daw jëm ca def yitte ngir alquranul karim rek seen bi ñuy teg xeeru armeel yi ci semaine passé yitte ju mot la ci defoon gis nga ba moo gas kàmb gi dugal biri yeeg yëpp gis ngeen ko mu koy cimenté noonu mooy ki sol tubéy ju bula ji te timpaan bi moo tudd Abibu Géen maa ngi ñaan ci barke alxuraan ngeen ñaanal ko mu dajeeg yërmande yàlla suñu borom ci barke alxuraanul karim nañ ci yaakaar bu baax waaye na ko ñëpp rek ñaanal ci barke alxuraanul karim na ko ñëpp rek ñaanal moom Abibu Géen ñu boole ci it ki nga xam ne moom moo jiite woon Hizbut Tarqiyyah te moom mooy Atou Diagne tey na sax moom mun naa am ngeen gis photom noonu ñu boole ko ci rek ngir rendre ko hommage moom Atou yàlla na ko yàlla yërëm it moom tamit taxaare ko àjjana ci barke alquranul karim kon ñu ñëw ci tur yi bu baax te ñun nañ góorgóorlu bu baax comme ñun ñëppay dem ku ci nekk rek war naa góorgóorlu ci ragal yàlla suñu borom ak jaamu yàlla parce que kenn xamut fan ngay faatoo waaye tamit kañ ngay faatu kenn xamut ban heure ngay faatu waaye kenn xamut tamit naka ngay faatoo kon nañ góorgóorlu kon bismillah ñu njëkk a ñëw ci Mbaye Mbaye Kane Mbaye étoile am zuhratu la tabi'am di suuf Mbaye étoile am zuhratu la tabi'am di suuf mu bàyyi ko xel ay saraxam nekk mboq ak dugub ay saraxam moom mboq la ak dugub ak ñebbe ju xonq mboq dugub ak ñebbe ju xonq moom Mbaye Kane incha allah mu bàyyi ko xel bu soobee yàlla ñu ñëw ci heure yi étoile taxaw étoile bi ni ma ko waxee zuhratu la mu bàyyi ko xel tabi'a bi di suuf heure yi étoile bi di taxaw boo jëlee dimanche ci suba si étoile am dafay taxaw 8 heures bu demee dafay dellu si 3 heures te moom mooy 15 heures mu bàyyi ko xel heure yooyu lépp lu mu ci tàmbale rek wala lépp lu mu ci ñaan yàlla suñu borom mën na ko nangu bu dee altine étoile am dafay taxaw midi benn yoon boobu lay génn bu dee talaata étoile am dafay taxaw 9 heures bu demee dafay dellu si waat 4 heures bu dee àllarba te mooy mercredi étoile am dafay génn 1 heure benn yoon boobu lay génn bu dee alxames te mooy jeudi étoile am dafay génn 10 heures bu demee dafay dellu si waat incha allah 17 heures bu dee vendredi étoile am dafay génn 7 heures bu demee dafay dellu si waat incha allah 14 heures mooy 2 heures bu dee samedi étoile am dafay génn incha allah bànd ak dogal yàlla 11 heures mu bàyyi ko xel bu demee dafay dellu si waat 6 heures ci ngoon kon Mbaye Kane mbiram a ngi noonu étoile am heure yi kon jox nañ ko bëccëg gi yëpp mu bàyyi ci xel góorgóorlu ci bu baax incha allah bànd ak dogal yàlla pour ñu yem ci bëccëg ngir gagner temps mu topp ci kon Massamba Diop Massamba ñu wax ne kon Massamba
moom tamit étoile am zuhra la waaye tabi am ngelaw la étoile am zuhratu la waaye tabi am ngelaw la mu bàyyi ko xel étoile am zuhratu la waaye tabi am ngelaw la zuhratu nag moom mooy Vénus ci tubaab ñu bàyyi ko xel moom nag saraxam mooy tàndarma mooy ay saraxam tàndarma 1 kilo ñaar ñett ba egg azam baax na jënd picc tamit bàyyi ko mu naaw baax na jënd tissu bu bees tamit sarax ko ay gone taalibe baax na ba pare tamit wut maanaam paquet feuille blanche di ko saraxe tamit baax na ci moom Massamba Diop mu bàyyi ko xel incha allah léegi kon heure bi étoile am de di taxaw moom Massamba moom tamit bu dee dimanche boo jëlee dimanche étoile am moom Massamba moom tamit ba tey dafay taxaw 8h waaye bu demee dafay dellu si 3h boo jëlee altine moom tamit étoile am dafay taxaw midi benn yoon boobu lay génn nga jël lu mel ni talaata étoile am dafay taxaw 9h bàyyi ko xel bu demee dafay dellu si waat 4h boo jëlee lu mel ni àllarba te mooy mercredi étoile am dafay taxaw 1h benn yoon boobu lay génn boo jëlee jeudi étoile am dafay génn 10h bàyyi ko xel bu demee dafay dellu si waat 17h nga jël vendredi étoile am dafay génn 7h mooy njëkk a ñëw taxaw bu demee dafay dellu si waat 14h boo jëlee samedi étoile am dafay génn incha allah bu àndee ak dogal yàlla 11h bu demee dafay dellu si waat 6h kon moom Massamba Diop mbiram a ngi noonu mu topp ci Tidiane Diouf Tidiane moom tamit tabi'am suuf la étoile am moom zuhratu la moom tamit waaye étoile am suuf la mu bàyyi ko xel étoile am suuf la moom saraxam gerte la ceeb saraxam gerte la ceeb mboq gerte ceeb mboq loolu moom mooy sarax yi gën ci moom Tidiane Diouf mu bàyyi ko xel incha allah ba àndee ak dogal yàlla Tidiane boo jëlee guddi gi dimanche ci guddi étoile am dafay taxaw incha allah ba àndee ak dogal yàlla 22h mooy 10h ci guddi 22h bu demee dafay dellu si waat 5h mooy 5h du matin mu bàyyi xel ne guddi gi laay wax ni boo jëlee altine ci guddi étoile am dafay taxaw 7h ci ngoon mu bàyyi xel bu demee dafay dellu si waat 2h du matin bu dee talaata étoile am dafay génn 23h mooy ci guddi gi bu demee dafay dellu si waat 6h du matin boo jëlee mercredi étoile am dafay taxaw 20h lay génn bu demee dafay dellu si waat 3h du matin bu dee jël nga alxames te mooy jeudi étoile am dafay génn minuit lay génn benn yoon boobu lay génn boo jëlee lu mel ni aljuma étoile am dafay génn boo jëlee lu mel ni aljuma étoile am dafay génn 21h ci guddi bu demee dafay dellu si waat incha allah ba àndee ak dogal yàlla 4h du matin nga jël lu mel ni samedi ci guddi étoile am dafay génn incha allah bu àndee ak dogal yàlla dafa génn 1h du matin kon yooyu mooy guddi gi moom la étoile am di génn boo xoolee nag gis na ne waxuma bëccëg gi waaye bëccëg gi ci ma njëkk a jàll ci mbaykan wala Massamba yàlla dafa dogal étoile yi tabian lañ bokkul waaye ñoo bokk étoile kon heure yi ma wax ci bëccëg gi ci Massamba moom moo concerné it Tidiane Diouf ci bëccëg gi mu bàyyi ko xel incha allah xëy na dina comprendre loolu bu ko comprendre bu ko bindee suba incha allah bu fekkee jot gi may na ko ñu dellu si waat ci yàlla yàlla def jàmm ak salaam ñu fàttali rek ngeen ñaanal suñu waajooju wàcc liggéey yàlla suñu borom yërëm ko te xaaral ko àjjana ko bu baax a baax ñu wax ne xam sa étoile moom baax na lool ndax ki xam étoile am ak ki xamul étoile am dafay mel ni njàccaar boo xam ne dafa yor ay bëtam di dox bu gisee dëkk àndale ko bu gisee kàmb àndale ko bu gisee ko kum xam nuyu ko bu gisee njariñam dem jël ko ki xam étoile am dafa mel ni noonu lay mel ki nga xam ne xamul étoile am nag day mel ni li jànkat yi da wax koo xam ne dafay taxan guddi moom mun nay dox ba dëgg jam ko mun nay dox ba tàbbi ci kàmb mën nay dox ba paase njariñam
loolu kon moo tax xam sa étoile ak heure bi muy taxaw baax na loolu sax xaw ma ndax mës nañ cee def vidéo spéciale mais yàlla mën na dogal buñ ko mës a defit ñu dellu si ci ngir loolu. yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. bu leen fàtte mukk di ñaanal suma waajooju di Abibu Géen yal na ko yàlla yërëm te xare ko aljana.